yow lay def ni yow Kalidou do fayou quoi ya ñak jom bay loxo bay loxo da nga ñak jom bay loxo bi do fayou waaw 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 fayul fayul fay ni nga defone leg enchaînement enchaînement waaw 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 no enchaînement dalay gandi fayul enchaînement hmm bu ci bolewone ki day affaire grand lay def fay def ko